Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julit yi mbokki talibé yi su ngeen séenee sunu jëm rek xamni bis bu reuy bisub Serigne Abdou Dia Mbacké rakki soxna Fatou taw borom Touba ba kañ lay doon le 13 fan lay amé fele ca Darou Salam Diyoli waye nak ñu ñaanal khalifa Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli Serigne Mame Balla Mbacké moom Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñuy ñaanale xalifa Serigne Ilimane Mbacké di Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Ilimane waaye nag noonu la ñuy ñaanale tamit bërëb bii ñu koy defee kilifa gox bi di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Ilimane mu mel ni nag ñu ngi feggoog Cheikh Makhtar Fall di ab cheikh boo xam ne nii cheikh la ci kër Serigne Abdou Dia Diyoli waaye cheikh la ci biir kër Serigne Ilimane Mbacké doon seenu ab cër te ku ne xam diggante maamam bi tedd jooyee di Serigne Makhtar Fall digganteem ak Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli dafa jëloon léppam jox ko Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli waaye nag doon koo xam ne ni ku teeloon a nangu la na ko Serigne Mame Balla waxe woon ba jébbulu jafe la seen maam ju tedd jooju jébbulu woon ci Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli daane am ngeen fi léegi boo xam ne ni kenn mënu koo far kon nag suñu feggoog Serigne Makhtar Fall fii ci bërëb bu tedd bii waaye nag di woote bu tedd bii di wooteel kan ci jara wooteel muy Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli Serigne Makhtar kon bu ko defee rek dañay daal di jox kaddu gi nga woote ci turu njaboot Mame Makhtar Fall gépp bàyyiwun fenn ndax nit kat buy leble bi sama tax muy leble te ku ne xam na ni Serigne Makhtar amul lu Darou Salam Diyoli Darou Salam Diyoli yi léppam moom bëgg-bëggam yëpp ci Diyoli la jëm rawatina nag njabootu Serigne Ilimane Mbacké gi nga xam ni ñu ngi nii toog ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax ku wax Serigne Abdou Dia Diyoli wax Serigne Fallou ko wax Serigne Fallou wax Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli te Serigne Makhtar Fall mi nga xam ne mooy sa maam ci biir keppaar googu rek la nekkoon kon jàpp naa ni njabootu Serigne Fallou gi ak njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli gi bu raxee ñëw ci jotaayu bu Serigne Makhtar Fall di wooteel maam Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli kon jàpp naa ni la mu bëggoon lépp am na ko kon Serigne Makhtar da ngay daal di nuyoo rek daal di commencé lii nga xam ne moo di woote Darou Salam Diyoli yem ak le 13 janvier insha allahu rabbi bismillah rabbi a'udhu min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahduruni barke borom Tuubaa barke Serigne Abdou Dia mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi ni njabootu Serigne Abdou Dia yi nga xam ne ñoo nekk fii tey jii di bisib fàttaliku bis boo xam ne bis bu rëy bu màgg boo xam ni kenn ku ne ku bokk Darou Salam Diyoli rek sa xol yëg na bis bi mooy Darou Salam Diyoli ñu koy waajal le 13 janvier moo waral jotaay bi tey jii ñu ko warale nag mooy ñun Serigne Abdou Dia dina defal la ñu jomb moo waral bisam bi bu jub soo rek daanaka amatuñ gën yitte moo waral tey jii njabootam gaa ngi nii toog ànd ak man ci woote bi ñu fas yéene jëmmal bis ba ñu ko fas yéene jëmmal nag mooy ñun danoo bokk ci Mame Makhtar Fall kan la àndaloon Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli ba am ngërëmal Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli am ngërëmal Serigne Fallou yàlla dogal ëtt boobu nga xam ne Mame Makhtar Fall fa la moytoo woon mooy Darou Salam Diyoli ba ni mu demee Serigne Fallou ëtt boobu mun mi fa laa moytoo mun nii ba am ngërëm ba sama sëriñ yeewi ma ñu dem ba jëmmi jamono mu seexal ma jox ma ci cër boo xam ni damay faral di wax ni ndox du tegg aw yoonam mooy Serigne Touba mbiram du asaar koo fi gis mu demee neen rek maamam moo demee woon neen ànd ak Serigne Touba moo tax la moo am ko kon ñun nag di seetu Makhtar Fall Mame Makhtar Fall tey jii lii sëriñ bi defal tin maanaam mën naa ni Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Ilimane di ñaanal tim xalifa bi Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli Serigne Mame Balla yàlla yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal mbooleem njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli gépp góor ak jigéen bàyyiwuma kenn maa ngi kon ci tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal cër bii ci ma waa kër Mame Makhtar Fall yàlla dogal ne cër bii nag ci ñu ko defal mooy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Ilimane moom Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli muy baatu Cheikh kon sëñ bi ñun ñëpp la ko defal ñun ñëpp la ko sëñ bi defal ñun sëti Mame Makhtar Fall ñun ñëpp la ko defal kon war na noo laxasaayaat takkaay suñu laxasaay te fedd te xam ni
nan xam ni cër bi day Cheikh Makhtar Fall mi moomu ko ku sant Fall rek ci nga bokk ku sant Fall ci nga bokk kon dama bëgg ñu waajal ko te xam ni bis bii nag mooy suñu njëriñu àdduna ak àllaaxira bis bi nag maa ngi ciy woote ñi nga xam ne ñoom laa bokkool maam Makhtar Fall su ma tuddee waa kër Baye Ndiasse Fall ñoom laay waa kër Baye Ndiasse Fall mën naa ni moo mag ci doomi maam Makhtar Fall yi rawatina tim maanaam di ko tàmbalee ci Serigne Makhtar Fall mi nga xam ni mooy xalifa kër Baye Ndiasse Fall maa ngi ciy woo sëñ Makhtar Fall moom sëñ Fallu macha allah moom Baye Ndiasse Fall maa ngi ko ciy woo ci bis bi nga xam ne suñu bisub maam la bisub maam Makhtar Fall di bisub sëñ Abdou Dia ndax bisub sëñ Abdou Dia mooy bisub maam Makhtar rek kon yéen askanu Paaleen kon su ma tuddee Makhtar Fall moom Baye Ndiasse Fall ci góor ñi dana yóbbaale góor ñi ak soxna Kumba Ndeen Fall kon dana yóbbaale jigéen ñi su ma ñëwee tim ci waa kër Baye Mbool Fall maam dana yóbba sëñ Ndiasse Fall su ma ko tuddee rek yóbbaale na ñëpp ak sëñ Magat Fall ak sëñ Xaadim Fall soxna Fall yi ba soxna Xujja Fall dana yóbbaale ñoom ñëpp ñi fees su ma ñëwee ci nag waa kër Baye Abdou Fall Baye Abdou Fall mi nga xam ni moom tim moom sëñ Abdou Dia Mbacke Diwir moom lañ ko tuddee macha allah moom Baye Abdou Fall moom bi su ma ñëwee su ma tuddee sëñ Bàcc Fall Alaaji Mourou Boussa Fall moom tim maa ngi ko ci tuddite ko ci fàttali bés bi waxoon naa ko sa jën Fall yàlla na yàlla yeesal yërmaane si kawam tuuru saraxam ba ma ko wax ne ko bis bi nga xam day maa ngi koy wootal sëñ Abdou Dia Mbacke Diwir maa ngi la koy fàttali moom sëñ Mourou Boussa Fall moom sëñ Mourou Boussa waxoon naa ko daaw yàlla nga daaw tim wax dëgg yàlla jot nañ àddina waaye maa ngi koy fàttali xam ne bis bi bisam la ñu ngi koy fàttali ku baax a baax di ko fàttali tim sëriñ Cheikh Diang Fall ak sëñ Mourtala Fall su ma tuddee sëñ Bàcc Fall ak Alaaji Mourou Boussa Fall mu ne njabootu Baye Abdou Fall gépp yóbbaale na leen jenn jëm rek la waaw su ma bu fekkee tim waa kër Baye Amsa Fall su ma tuddee sëñ Fallou Fall ak sëñ Mourou Fall sëñ Mourou Aminta ak sëñ Mourou Aminta Fall sëriñ Bassirou Fall Muallimul Quran moom tim yàlla dogal moom dafa sori sama xol ndax dafa am jëf jum jëfal sëñ Abdou Dia jëf ju rëy daa mel ne daaw moo la jëndal aw nag sax de sëñ moom si Makhtar boole ko ak ay rangooñam ba ma ko jox si fajar gi ba mu koy indi bi mu wax sax ba jàng taa xëpp ni ma Cheikh Makhtar ma ne ko Mbàkke mu ni ma lii de def naa ko addee maam Makhtar Fall ndeysaan moom daa bëgg maam Makhtar Fall bëgg sëñ Abdou Dia moom sëñ Bassirou Fall ndeysaan li mu am cër bi mu am la am xam li ko may la xam cër bi mu am li ko may la xam kon damay faral di wax ne nit su defee lu baax maanaam bu nit ñi teewee rawatina njabootu suñu Abdou Dia yi teew ñëpp ñu bàyyi xel da nga koy wax seen maam ji tedd ji sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni maanaam lu baax akum póot ñooyam des ko war a weer maanaam koo gis maanaam ñu koy defal lu baax mu ciy teg tànkam rek xamal ni kooku mëtt defal teranga dëgg la kon sëñ Bassirou Fall kon sëñ Ibrahima sang ci maa ngi leen di jégal ni teranga jooju mu defal tim dama mu ngi ñaanal ko bu baax incha allah ndax daaw aw nag la jënd jox ma ko addee suñu Abdou Dia li ma addee maam Makhtar Fall macha allah la ko sëñ Xaadim Mbàkke wax dégg na ko ak sëñ Cheikhouna Mbàkke kon sëñ Bassirou Fall maa lay soññat ci bis boobu ñu bokk na ma ko wax war a bis bu man moom moo ko ñoo ko bokk kenn ku ne li si waay defee sa bopp ko def ko ñu ngi koy fàttali le 13 janvier incha allah kon ñu ngi koy fàttali tim njabootu Baye Mor Fall gis bu ci njiital sëriñ Ilimane Fall soxna Jeyla ndeysaan soxna Jeyla Fall su ma tuddee sëriñ Ilimane Fall yóbbaale na ñëpp soxna maam Jaara Fall ndeysaan soxna Jeyla Fall ñëpp rek dana yóbbaale ñoom ñëpp dana leen yóbbaale su ko defee tim sama waa kër maam Mor Samb ñoom tim sama nijaay Mourou Diarra Samb ndeysaan ak Mour Safi ak As Samb ñoom ñëpp tim maa ngi la koy fàttali bis boobu suñu As ndeysaan suñu As ñoom ñëpp maa ngi la koy fàttali ndeysaan te xam ne bis bi nag moomuñu ko ñun képp ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun fan yëpp ñoo ko bokk dëgg la bu wér kon daaw sax doon naa dox dëgg samay tànk kenn ku ne ma ñëw sa kër wax la ko waaye kon woote baa ngi nii rek woote baa ngi nii képp ku jot ci message bi daal na nga xam ne bi woote lii mooy tànk yi suñ Makhtar war a jéggi ba agsi sa kër yëgal la bi la bis waaw ndax bis la boo xam ne tamit suñ Makhtar mënul fu ne mu teg fa tànkam waaye lim man rek mooy woote ngir ay mbokki boppam ndax nit gi fa genn wàll yaa ko moom waaye fa geneen wàll gi des say bokk ñoo ko moom te bis bi ku ne xam na ni sëriñ Abdou Dia Mbacke Dooli sëñ Touba da koo gërëmoon ngërëm lu rëy
dañu ko woon yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la alxuraan gërëm na la man it gërëm naa la daani ko nag mën ngaa ñëw dellu ci réew ma daani ko boo ñibbee nag foo ma dégg nag ma fa fekk kon ba mu déggee ni sëñ Tuubaa ñëw na njaareem lam doon def da koo bàyyi ñëw fekk sëñ Tuubaa njaareem sëñ Tuubaa ni ko toppal penk bi fu la tisbaar fekk na nga fa samp bant te wàññeeku kon jàpp naa ni bërëb boobee Daaru Salaam Doyoly sëriñ Tuubaa moo ko tànnal sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ci biir tànnif googu nag sa maam da cee jëf-jëfin woo xam ne ni lu ñu war a yëgal la ñu ngi ci profité waale di ko yëgal Baye Muudu Fall nekk ca Espagne waaw ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax ndax ci njabootu maam Maxtaar la bokk te ginnaaw Baye Mor Fall ja waxtu wi may waxe moom la ñuy xoole maam Maxtaar ci kaw suuf noo ngi ñaan sama borom guddal fanam wéral ko kattanal ko ak mboolem njabootam nga fa nekkal ñoom suñu wasuy noonu ñoom ñëpp kon sëñ Maxtaar xam naa da ngay def sa ay kàddu yu mujj soppe yi ndax xaside yi bëri na ñoo xam dañ laa bëgg ngir xaside yi waaw loolu dëgg la ndax liggéey sëñ Tuubaa dafa tàmbali ci xaside yi man ku ma xam ne si xaside nga ma xamee ndax defal naa ko suñu Murtala moom sëñ Tuubaa defal naa ko suñu Soode defal naa ko kilifa yu bari kon du ma am rek si xaside yi laa ko amee waaw ndax la ma sëñ bi waxoon daa ne fekk na sax xaside yi seexaw ko waaye maa ngi ci fàttali comme suñu Baye Modou Fall moom nga wax tamit di ko fàttali moom tam ku baax la koo xam ne ku bëgg lu baax te nu ngi ko def ci ay bokkam ngir yàlla kon su ko defee ñi nga xam ñooy soppe itam ndax dafa am sama soppe yoo xam ni nekkuñu Sénégal ku mel ni sëñ Ilimane Sarr ñoo bokk kër sëñ Ilimane maa ngi koy fàttali sëñ Ilimane Sarr ak sëñ Omar Sarr sëñ Malla Ngiraan ñoo ngi koy fàttali ak sëñ Modou Samb sama nijaay la moo ngi Espagne moom sëñ Modou Samb Espagne waaw moom Kaolack waaw moom sama xarit la waaye mi ngi Touba léegi ndeysaan waaw moom toxu si na Touba waaye fii ne jamono ji mu ngi Espagne waaye nag maa ngi koy fàttali ndax daaw jël na ci addu ji ba tamit jox ma ko ndeysaan sëñ Pape Fall mi nga xam ne yàlla dogal na fi ñu bokkoon nekk fi waaw mu daa ànd ak moom ci xasida yi Espagne waaw ndeysaan maa ngi koy fàttali bis bi moom tamit macha allah sëñ Pape Fall xasida waaw maa ngi koy fàttali bis bi ndax bis bi nag man tamit damaa wax ni amatuma benn bis lu Daaru Salaam Doyoly macha allah jamono jii rek bi may am tudd suba dana man taxaw ñu sa tudd man ko man benn bis laa am léegi muy Daaru Salaam Doyoly tey bi la bis waaw dama ne bis boobu nag su ma leen tudd sax ñi ko mat a yëg samay bokk ñu sës ñi rek ñoo koy sës waaye man bis bu may woote mooy Daaru Salaam Doyoly incha allah kon moo waral lii tey ci baax na kon maa ngi sant mboolem ñi nga xam ne bokk gi la nañ ko waajal nag te xam ni Sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly daa wax ni ab taalibe de bu nappee joxe addiya moo ko néew jox la moo ko néew yàpp dëgg la de kon ab taalibe bu mu denc dara taxaar ëllëg te xam ne sëñ Tuubaa mooy ëllëg tey ak ëllëg moo ko yore bis des tim sëñ Saliou Mbàkke da daa wax ni liggéey sëñ Tuubaa de du ma ci yërëm kenn ndax fay ga la xam ndax fay ga ndeysaan waaw kon mbokk yi kon nañ ko jàpp te xam ni bis baa ngoog le 13 janvier ñu waajal ko bu baax a baax incha allah waaw sëñ Ibrahima kon kàddu yaa ngoogu waaw kay jërëjëf Serigne Makhtar ci woote bu am solo boobu nga xam ni Serigne Makhtar Fall woote na ko ngir waajal màggalu Daaru Salaam Doyoly waaye nag di ko yëgal mbooleem njabootuk Serigne Ilimane Mbacke gépp tàmbalee ko ci Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Ilimane waaye nag tàmbalee ko ci njaboot yi nga xam ne ñoo fi teew te teewal fi njabootuk Serigne Ilimane gépp mag ñi ak ndaw ñi ak jigéen ñi génération bi nga xam ne ñooy génération kër Serigne Ilimane Mbacke ci njiital Serigne Khadim Mbacke mais ak Serigne Mame Thierno Mbacke si ñaaw soin bu Mbacke mi nga xam ne moo toog bu ko defee rek bis baa ngoog soxna Khadim bu Ndakaaru ñi ngi la koy yëgal Serigne Cheikh Mbacke Diop mboolem soppe yi ak xarit yi fu waay mën a nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi Serigne Makhtar Fall nee na mi ngi lay yëgal bile bis muy le 13 janvier fële ca Daaru Salaam Doyoly bis la boo xam ne nee na képp ku mas a seqal teraanga te nga bëgg koo fay nee na bis boobu rek nga ko mën a fayee mu bég nee na képp koo xam ne tamit fekk nga ko Daaru Salaam Doyoly lépp loo ko wax gëm na ko te dëgg la ci moom kon nag bis baa ngoog na ko ñëpp waajal le 13 janvier lay doon waa kër Maam Makhtar Fall bàyyiwun kenn Serigne Bassirou Fall Mouhalimul Quran Serigne Modou Boussa Fall nekk ca Ndakaaru Serigne Makhtar nee na mi ngi lay yëgal sa bisum maam boobu ndax Serigne Abdou Dia kat buñ ko waxee dañuy wax ne sa maam la ndax mook sa maam ñoo àndoon di liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi la koy yëgal bu baax a baax Serigne Ndiasse Fall Serigne Fallu ñu ngi la koy yëgal Serigne Makhtar Fall bëgg Fallu ndeysaan kooko xam ne moom liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor moom ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax di ko yëgal Serigne Fallu Fall Mbaye am sax ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal Serigne Fallu Fall Sindidi ñoom ñëpp bàyyiwun kenn Serigne Makhtar daal nee na képp kum lu mu doon ngeen xam ni xelam moo àggut foofa waaye xolam tudd na la bis baa ngoog le 13 janvier lay doon insha allahu rabbi fële ca Daaru Salaam Doyoly na ko ñëpp waajal fas yéene ànd ak Cheikh Makhtar Fall dem Daaru Salaam Doyoly insha allahu rabbi jànkatu xasaay yi nag bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn ñu ngi leen ci woo ci bile bis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf